xam nga ne lii terrain mini foot bu moderne boo xam ne day am projecteur bu ñu neexee football ngoon bu ñu neexee football guddi. lu jëm ci wàllu jeunesse bi à travers les journaux yaakaar naa gis ngeen lu ci Amadou Ba wax nee na lu jëm ci wàllu mandature am bés bu toogee 1 million d'emplois dina ko créer au Sénégal donc ñu ngi ñaan waa Guinaw Rail Nord nañu xam fu ñuy teg seen tànk ndax Guinaw Rail lu ko mën a jàppale lu ko mën a dimbale mooy ñu jël tànn benn borom xam-xam mu jiite réew mi te ñi nga xamante ne tey ñu ngi xëccoo ak ñun ay nit lañ ñoo xamante ne amuñu xam-xam amuñu gis-gis seen gis-gis daa xaw a gàtt ba dañuy jaawale wax ji monsieur le maire Pam Ndiame wax na ko léegi ndax nit bu toogee ba ne day jël capital administratif yóbbu ko Ziguinchor dama yaakaar ne loolu njuumte la comme njuumte la nag na ñëpp xippi seen bët au soir du 24 mars 2024 ñëpp ne vive Amadou Ba. Amadou Ba ku yaru la Amadou Ba ku yaru la ku tey la ku am xam-xam la cadre patenté la kon nag jeunesse bi maa leen di woo ngir ngeen topp ki nga xamante ne mooy Amadou Ba ndax Amadou Ba mooy suñu njëriñ moo gën ci askan wi moo gën ci Sénégal donc bu leen fexe ba ñu jël Amadou Ba tànn ki nga xamante ne mooy Diomaye Faye ku ko jiital mooy sànq nga Sénégal jërëjëf. Guinaw Rail Sud 82 la fi jumaa ji ne woon 82 am na at yàgg jumaa ji kenn mënu ci woon a jullee yàlla suturaal ma am partenaire bu ma ne ñëwal ma taj ko soo ko tojee àjjuma la ma partenaire bi woon ne ma boo ko tojee samedi ma tabaxal ko lundi samedi laa ñëw ñu toj ko lundi tey jii jumaa ji am na capacité junni nit ak juróomi téeméer yoo xam ne mun na koo jël étage la teg na ci tabaxal nañu ci jàngukaay pour xale yi ba pare miireel ñu ko lii nag ku ñu ko defal ci cadre Benno Bokk Yaakaar seen demande la woon
tey nag dafa jot ñun ñi nga xam ne tey yàlla moo ko jaarale ci ñun ñu ànd ci maag le monsieur le maire Valdiodio ñoo inauguré ko tey ñun ñoo ñëw tendre leen la main pour ngeen jàppale Benno Bokk Yaakaar pour que Amadou mënul gagner le 24 mars 2020 je vous remercie. asalaamaaleykum waa Jokko maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen di xamal ne le 24 mars 2024 jege si na préparé leen seen arme muy les cartes électeurs ces cartes là fexe leen ba le 24 mars 2024 ngeen jël seen carte teel a fajaru sànni seen carte balaa ñuy ne midi ñu ne vive Amadou Ba message may lancé daal fa lay yem jërëjëf. Salaamaaleykum waa centre commercial. Salaamaaleykum waa centre commercial. tey jii buñ fi ñëwee tey dañ fee ñëw mu def benn caravane di ko defal le candidat Amadou Ba. le candidat Amadou Ba xam Macky Sall Guinaw Rail dafa amee njukkal Macky Sall tey jii buñ fi ñëwee ba am fi centre commercial bu toll nii ñu évalué ko ci 2 milliards 400 millions nañ ko gërëmee Macky Sall ku gërëm Macky Sall gërëm Amadou Ba tey ñu ngi dem ci élection le 24 mars 2024 ñu ngi demandé waa Sénégal waa Guinaw Rail na ñëpp jàppale Amadou Ba tey man la maa fi ñëw monsieur le maire Pam Ndiame Dieng ànd ak monsieur le maire Valdiodio Ndiaye ànd ak madame la maire Fat Ndiaye ànd ak madame la maire Fat Ndiaye tey jii dañu ñëw di leen wax ni waa Pastef doole doxul jàmm fii ñun ñoo ko moom fii ñun ñoo ko moom fii ñun ñoo ko moom vive Amadou Ba vive Amadou Ba vive Macky Sall vive Valdiodio Ndiaye vive Pam Ndiame Dieng nous vous remercions. Mais monsieur le 24 mars 2024 li ñu bëgg mooy ñu gagné ki nga xamante ne mooy Diomaye Faye ndax Diomaye matul kilifa ndax koo xamante ne mos na nekk chef de service mos na nekk chef de bureau mos na nekk chef de division mos na nekk directeur kon nag bu ne ni kii day jiite day wax ko neex kon nag ñu ngi leen di wax ne
na ko dugg. jënd na pare kaal nga xool. non day dugg pare ma jox ko kii mu dugg. ma ñëw nee na dugg na. xool ma. Tahu
les responsables parti socialiste madame la maire Fan Ndiaye présidente union des réseaux ànd ak Mimi Ndiaye bés du ñàkk ak sama rakk Mbaye Seck la RP Lamine Thior ñoo doon waxtaan ak waa quartier quartier Sadio Guissé di wax ak Esca sa waa kër ngi fii yow Waly Ndiaye nga xam yow Pam Ndiame Dieng nga xam ñaar ñi nga xam xamoo keneen fii ñu jëm ñun ak yow la woon ñu ngi lay woowaat nga ñëw ñu ànd fa nga jógee bàyyi fa nga ñëw ñu fal le meilleur candidat le candidat Amadou Ba am na yar am na xam-xam am na teggin te tey na ñi ngi jox waa Guinaw Rail quartier Sadio Guissé rendez-vous le dimanche bu ñu ndogoo ba pare ñu ne vive Amadou Ba ñu commencé jubilé je vous remercie. Monsieur le maire Pam Ndiame Dieng jërëjëf. À vous la parole. asalaamaaleykum quartier Sadio Guissé maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp duma dellu si nag ci li nga xamante ne monsieur le maire Pam Ndiame Dieng wax na ko di leen di sant bu baax di sant madame le maire di sant képp koo xamante ne tey ànd ak ñun ci li nga xamante ne mooy karawaan bu am solo bi di leen di xamal ne waa quartier Sadio Guissé bu leen juum ndax ku juum ba votel ñii nga xamante ne tey damay jàpp ne ay aventurier lañu ndax ku amul état kenn waru koo dënk ab réew ku amul expérience waruñu koo dënk ab réew ku amul xam-xam waruñu koo dënk ab réew koo xamante ne dalul waruñu koo dënk suñ réew ki nga xamante ne moom gatsa lay wax ñun xamuñu loolu ñun lu ñu xam mooy yar ak teggin nag moo waral ñu ànd ak Amadou Ba voté Amadou Ba
Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi leen di sant leen di gërëm leen di xamal ne tey bés bu mag la ndax li nga xamante ne ñu ngi koy doxal du dara lu dul jox leen information boo xamante ne bañ ngeen jum doo moo tax ñu di ko def bëgg ngeen voté ki nga xamante ne mooy Amadou Ba qui a le meilleur profil. Pourquoi leen moo am le meilleur profil? C'est parce que jeune ku yaru la ku tey la ku am xam-xam la ku am teggin la bari xam-xam nag moo tax ñu ñaan ab terme ginnaaw raay nañu voté Amadou Ba ndax képp koo xamante ne tënk nañ ko am suñu réew ku dul Amadou Ba jàppale na ni ki ñàkk nañu lu tax ñuy ñàkk ndax ab réew kenn du ko tënk koo xamante ne amul xam-xam dëgg la soo ko tënkee réew mi day dellu ginnaaw soo réew bu delloo ginnaaw askan bi dellu ginnaaw lu tax may ne askan bi day dellu ginnaaw c'est parce que li nga xamante ne mooy tax ñu jëm kanam ñu wax ci pétrole bi di wax ci gaz bi attention dafa am ñoo xamante ne ay postes culturels nekk ci ginnaaw ñoo xamante ne ay adversaires politiques lañu bëgg a jaay suñu pétrole bëgg a jaay suñu gaz ndax si yéen bi ak ñoo xamante ne tey te bu ñu jëlee réew mi lépp loo xamante ne alal la lu jëm ci gaz bi ci pétrole bi dañ koy jël taalee ko te duñ ko taalee Sénégal mooy ñàkk kon nag loolu ñàkk mooy votal leen Amadou Ba votal leen Amadou Ba vive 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 Amadou Ba maa ngi nuyu Mariam Diop responsable politique ASC ñu ngi sant di ko gërëm jërëjëf Amadou Ba
Dia